الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ñëw ci masala zakatul fitr sadaqatul fitr muy azakay murum koor di lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faratal ci aw xeetam bu ñu wooree ba weeru koor jeex xeet wi jullit ñi war a génne murum koor te ñépp lay war góor ak jigéen mag ak ndaw ku woor ak ku wóorul murum koor naka lay tollu mooy benn saax luy saax mooy arbaatu am daat ñeenti mudd luy loolu ñaari loxo yu digg doomu loxo yu rëyul ba ëpp tuutiwul tibb ba fees te na muy tibbee it loxo ya banku wuñ tàllalu wuñ dafa digg doomu loolu mooy benn mudd boo ko defee ñeenti yoon am nga ñeenti mudd loola mooy benn saax bopp bu ne lu toll noonu lañ ko war a génneel murum koor moom nag niñ ko waxee daa war ñëpp boroom kër gu ne moo koy génneel ko képp kum war a dundal képp koo xam ne ab dundam yow la ko sharia teg yaa ko war a dundal yaa ko war a génneel murum koor lu mel ni sa ñaari wayjur yu néew doole yaa leen war a dundal yaa leen war a génneel murum koor naka noonu say jaam ca ba jaam di am say doom yu góor ak yu jigéen doom yu góor yi feek ba ñuy kàllafe am xel am kàttan mën a liggéeyal mën a yor seen bopp yaa leen war a dundal yaa leen war a génneel murum koor doom yu jigéen yi ba ñuy am boroom kër ya wéet ak ñoom seen dund wàcc la war seen boroom kër feek yegguñu foofu yaa leen di génneel murum koor yaa leen di dundal naka noonu sa soxna nag bu dee du jullit ci ahlul kitaab la bokk doo ko génneel murum koor ndax du jullit murum koor jullit la war kon gis nga wàccul kenn ki juddu démb walla tey danañ ko génneel murum koor tolluwaayam wax nañ la ko mooy benn saax di ñeenti mudd di ñaari loxo yu diggu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bam nattee ca ñaari loxom yu tedd ya Zeyd ibnu Saabit dafa jël loola wutal ko ab nattukaay lu mel ni ab pot sotti ko ci bam yem ca saxaaba ya ridwanullahi alayhim wut pot yu tolloog yooya wut pot yu tolloog booba ñu xam ne lii moo tolloog ñaari loxo yi yonent bi mooy benn saax ginnaaw saxaaba yi it ñu bari wut ay pot yoo xam dañ koy natt mu tolloog yooya loola moo continuer ba léegi am na nattukaay yoo xam ne rek mooy saax moo tolloog na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nattee woon kon bu fekkee yow mi génnee murum koor ci ab dund nga koy génne te génnee ko ci dund mooy li gën ndax mooy cosaan mooy ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale murum koor dafa tudd xeet yiñ doon dundee lu mel ni tàndarma lu mel ni sha'ir ne farata la ci képp koo xam ne ab jullit la bu dee as gor la ak jaam la góor ak jigéen ndaw ak mag noonu la ibnu omar radiallahu anhuma nettale xadis bi farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr saa'an min tamr aw saa'an min sha'ir ala al abdi wal xur wal dakari wal unsa wal saghiri wal kabir min al muslimin yonente bi moo farataal murum koor muy benn saax ci tàndarma wala benn saax ci sha'ir war jaam ak gor góor ak jigéen ndaw ak mag na doon jullit rek képp kuñ la wax ne yaa ko war a génneel murum koor bu dee du jullit comme sa doom joo xam du jullit wala sa soxna su dul jullit wala sa jaam bu dul jullit doo ko génneel ndax minal muslimin kon xam nañ murum koor lan lañ koy génnee mooy dund réew mu ne barab bu ne jamono ju ne la gën a bari ca la ñuy dundee ca la ñuy génnee azakay murum koor
ñoo xam ne ndawal la ñuy dundee moo ëpp ci seenu dund ci ndawal la ñuy génnee murum koor ñoo xam ne ceeb la ñuy dundee wala dugub wala beneen matière ci yi ñuy dundee ci kaw suuf te mu bëri lool loola la ñuy génnee seen murum koor bu dee réew mi di Sénégal ku ne xam na ne li gën a bari li ñu fiy dundee mooy ab ceeb waaw ndax nag ci dund rek lañ ko war a génnee wala mën nañoo jël njëg gi xam ne murum koor mi bu dee ci ceeb bi nii la toll ku koy jënd nangam lay jar nga joxe njëgg ndax mën nañ koo joxe ci xayma ba ci njëgg loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute bu yàgg te yaatu imam Malik radiyallahu anhu moom dafa wax ne boo demee ci almudawana wala yujziu an yaj'ala ar-rajulu makana zakati al-fitri ardan min al-urud wa laysa kadhalika amru nabi alayhi salatu wassalaam nee na daganul ci jullit bi muy génne xayma di joxe njëgg ci azakay muurum koor ndax loolu dafa wuuteeg njàngalem yonent bi ak ndigalam sallallahu alayhi wa sallam kon ci wax imam Malik muurum koor kenn du joxe njëgg waaye jëmmi dund bi moom ngay joxe imam Shafii moom it loolu la wax naka noonu ab taalibeem imam Nawawi waaye imam Ahmad ibnu Hanbal loolu la wax Ahmad ibnu Hanbal kon moog Shafii ak Malik di ñett ci borom ñeenti ngir yi nee nañ murum koor dund bi la ñuy joxe waaye kenn du joxe njëgg borom xam-xam yu bari it loolu lañ wax waaye loolu it mooy cosaan ndax yonent bi moom la tudd maanaam dund yañ daan dundee ca jamonoom sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu am na yeneeni borom xam-xam yu mag ci lislaam yu wax ne muurum koor mën nañ koo joxe ci xayma mën nañoo seet njëgg ñu joxe ko te bañ a joxe jëmmi dund bi imaam Abu Hanifa radiyallahu anhu loolu la wax imaam Abu Hanifa naka noonu al Buxaari imaam Buxaari moom it loolu la wax ak ñu bari ci as-salafu saalix ku mel ne Omar ibnu Abdul Aziz siiw na ci al-Hasanul Basri imaam Ishaq ibnu Rahway Ata ibnu Abi Rabah ak ñu baree bari ci as-salafu saalix nee nañ boo xamee ne yow tàndarma ngay dundee wala ceeb ngay dundee dugub ngay dundee mboq ngay dundee wala laneen lu ñuy dundee sa muurum koor nii lay toll ku ko doon jaay nangam lay jar mën ngaa joxe njëg googa mooy liñ daan wax rek wuutee sharia yu ci bari rek day delluwaat ci baat yi ak jubluwaay yi dafa am ñoo xam dañuy bëgg a yem ci baat yay yonent bi waxoon comme dund la tuddoon dund la ñuy joxe muurum koor buñ def la neen am ñu gis jubluwaay bi booba way néew doole yi liñ soxla mooy dund ku daan yelwaan sax dund ngay yelwaan moo taxoon mu wax dund waaye bu jamono soppe ko ba nit ñi pour ñu dund léegi ab xaalis moo leen gën a jariñ moom lañ gën a soxla koo ci jox ab ceeb sax day wala dugub mu jaay ko ngir mën a dund kon mën nañ koo joxe ci xaalis ñoom dañoo xool jubluwaay bi te bokk na ci jubluwaayu muurum koor li tu'ni xurran musliman fil yawmi na ko ibnu Ashir waxe woon ca téeréem ba te noonu la ko yonent bi waxe woon ne unuhum ani su'al fil yawmi nañ doylu loo way ñàkk yi walis ñuy laaj ci bésub korite bi kon ab wuute gi noonu loo lu ci dal sa xel mën nga koo def ndax lu ci ne ay boroomi xam-xam yu mag wax nañ ko wa man qallada aalima laqiya allaha salima boroom xam-xam yi it liñ wax teguñ ko ci seen bànneexu bakkan wala seen xalaat wala seen njortu waaye dañ ko sukkandikoo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci ne ak nam déggee kon daal bu la neexee joxeel dund bi bu la neexee joxeel xayma bi wuute baa ngi noonu kañ la ñuy génnee muurum koor mooy bu koor gi jeexee waxtu woo xamee ne am na ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ñu séentu weer feeñ suba la ñuy wari guddi googu ba bët di set ak bu bët di setee suba teel balaa ngaa xëy dem ca julleekaay ba diggante boobu lañ bëgg nga joxe fi muurum koor diggante boobu lañ bëgg nga joxe ko
kon daal lu mu yéex bala ngaa dem ca jullikaayu ayit ba wala boo julli juut balaa nit ñi di julli na fekk yow génne nga murum koor joxe nga ko génneel nga ña nga war a génneel joxe nga ko. am nañu wax ne mën nañ koo jiital bu korite gi bu weeru koor bi desee ñaari fan ak benn fan wala ñetti fan bu la neexee nga génne ko. am nañu wax ne mën nañ koo gaawee balaa bés ba fekk des na ay ñaari fan ak ñetti fan yooyu. loolu it li gën a wóor mooy waajal sa bopp génne ko teg waaye bu waxtoom jotee wala mu jege lool nga jox ko ña nga ko war a jox. kon muuru koor a ngi noonu ku ko deful nag ba dem ci julleekaay ba waxtoom weesu na waaye du tax mu wàcc la. muurum koor du la wàcc muurum koor ma la waroon daaw ak daaw jéeg wala fukki at ci gannaaw te génneewoo ko ba léegi wàccut la boo ko mënee génnee ko. kon defoo ko ba jamonoom passé taxul mu teggeeku la ba léegi mi ngi lay war man ngaa fay la passé woon ci at yoo génnewul muurum koor yépp. ku ko bëgg a génnee ci dund nag fii ci réew mi wala nga bëgg a xayma boo ko nattee ci ceeb mën naa bañ a sori 2 kilo mën na cee yem mën naa tegal tuuti mën naa yées tuuti. wala kulli xaalin 2 loxo yu digg doomu yu ne rek tibb yu digg doomu 4 yoon ba mu fees loolu mooy muurum koor. boo xamee tolluwaay bi joxe ko boo xamee njëg gi te bëgg a joxe njëg gi it joxe ko. muy lu am solo nag ndax niñ ko waxee dana mottali am manki yi am ci koor gi. dafa mel ni yow mi julli farata ba noppi di ko jàng ak ay naafila julli farata ba noppi di naafilawaat lu doon manki ca farata ja rek naafila gi mën na la ko mottalil ci mbaaxu yàlla. muurum koor gi loolu lay xaw a taxawee ci weeru koor wi. kon lu am solo la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnal na ko waral na ko farataal na ko ci aw xeetam. boo demee ca téere ba wa awjabu aydan zakatal fitrati wa qadruha saaun bi fardi sunnati. muurum koor lu ñu waral la na muy toll mooy saa. waral gi ak farata ji nag du lu yàlla waral du lu yàlla farataal waaye bi fardi sunnati yonent bi moo ko farataal moo ko waral ci aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy bi fardi sunnati. min xaalibil quuti la gën a not la gën a bari alal mukallafi la gën a not gën a bari ca la ñuy dundee moom lañ koy joxe. mukallaf mi nga xam ne sab dund warut kenn yow la war yaa koy génne naka noonu ña nga war a dundal yaa leen koy génneel. walam tafut ku ko génnewul ba jamonom weesu taxul mu faat boo ko amul te gis ku la lebal te nga yaakaar fa it leb ko te joxe ko. wa ajzaat bis salafi alal mukallafi an nafsihi aw man luzuman ataama tuuta ila xurrin faqirin muslima. mukallaf mi da koy joxal boppam joxal ko képp ku mu war a dundal. suñu réew yi ni mu bindoo bari na ci sa njaboot ñoo yor ci sa kër di leen dundal te dundal leen sax warut la sharia tegut la ko. xëy na say rakk lañ wala say jarbaat wala say mbokk wala say xarit wala ak lu mën a xew. ñooñu it boo mënee coobarewu génneel leen muurum koor wala boo leen ko génneelut na leer seeni kilifa yi leen ko war a génneel ndax ñu mën leen koo génneel. buñ tàggat tembe ci diggante bi ñoom ñu yaakaar ne yaa ngi leen di génneel yow it nga yaakaar ne seen baay yaa ngi leen di génneel te fekk ku ne yaa ngi bàyyi xel sa morom. kon képp koo yor di ko dundal doonte dundam warut la yaa coobarewu di ko dundal boo ko mënee dimbale génneel ko muurum koor ndem mënulu ko boppam wala boo ko génnelewut nga leeral ko ay kilifaam ya ko war a génneel ñu génneel ko wala bu dee ko mënal boppam nga leeral ko moom mu génneel ko boppam. kon mu des rek kan la ñuy jox muurum koor. kan la ñuy jox muurum koor mooy jullit boo xam ne faqir la te asgor la ba jaam di am muurum koor duñ ko jox jaam. duñ ko jox ku dul jullit. jaamu yàlla yi ñu def ci alal lu mel ni azaka xeeti azaka yi yooyu jullit lañ koy jox duñ ko jox ku dul ab jullit. waaye lu dul jaamu yàlla yi nag
maanaam yi nga xam ne farata la sunna la ci misaal yaa toog bëgg a maye sa alal sañ nga koo may ku dul julit wala sarax boo xam ne warul la sañ nga jël sa alal sarax ko ku dul julit amma azaka joo génne wala kafaara gu la war nga génnee ko wala muurum koor moom julit nga koy jox julit boo xam ne faqir la ku néew doole la ku xaajoo ndimbal la kon loolu lañ bëggoon a leeral ci tomb boobu muy muurum koor di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq bañ mën a yeggale weer wi ci jàmm tem dolli jàmm yaatal ko te mu nangul ñu fulal ñu defal ko bépp julit barkeb alquranul karim wassalaamu aleykum wa rahmatullah